xasiitu daara badal bokk yi gën a bu ñu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp ne ñi ngi ci weeru Shaabaan ñu di ko wax baraxlu nag saa boo ko tuddee am lu xel yi dem te mooy weeru koor wi nga xam ne it saa boo ko tuddee doonte baraxlu dugg ak see gut ñi nga xam ne seeni xol daa des tuuti ne tërët te moo ne koor mustaray kan baraxlu moomu nag weer bu bari ay ngeneel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko laaj ne ko dama gis ngay bari looy woor ci baraxlu wi te seetluwuma ko ci yeneen weer bu dul weer ko mu ne ko weeru baraxlu kat day weer woo xam ne ñu bari dañu koo sàggane dañ koy sàggane ndax dafa nekk ci diggante rajab ak ramadan ña doon góorgóorlu ci rajab bu baraxlu dikkee day mel ne dañoo xaw a sonn ni nañ waajal koor gi diggante bi mu nekk moo tax ñu bari di ko sàggane ba la ca nekk ci ngëneel ñaare duñ ko mën a màng soxna Aysa radiyallahu anha ne ko nee na mësuma gis yonent bi mu woor wenn weer ba mu jeex lu dul weeru koor waaye bu dee weeru baraxlu day woor di woor bañ yaakaar ne xanaa kii la du wori mu ne kay lu tax mu ne day weer woo xam ne bii suñu boroom subhanahu wa taala ci lay joxe ndigal ñu yët ko mbooleem jafe jàmm moo ne ñu di ko yët tekkiwut dafa nekkut waaye atte buy ñëw moo laaj lool te nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na daa bëgg buy jëf yey dem fekk mi ngi woor ñi fiy jóge di ko yóbbu bàyyi ko mu woor maanaam daal suñ ko gënee jegeel day mel ne sa barax lu ñëwee dañuy dajale mboolem jëfi jaam ñi def ko ab rapport yit ko suñu borom sallallahu alayhi wa sallam nag ne moom daa taamu lool bu ñuy yóbbu jëfi jaam ñi tam mbokk ci jiite leen di leen wan nu ñu koy defee kay ñëw di dem na tabaraka wa taala dama fekk mu woor waaye askam ak ñun nag kon weer la woo xam ne jàmbaar yi dëgg sax ñoom dañu koy màng lépp moo rajab ci xadis yooyu danañ ci déggee ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan baril fan yu muy woor weer ci weeru koor léeg-léeg mu màng ko mën nañ ca jàpp yaari yëf bu njëkk ba mooy weer la woo xam ne bii ñu bari ci nit ñi dañu koy sàggane ko mooy la ca nekk ci ay ngëneel duñ ca mën a jot ndax jóge nañ ci rajab jëm ci ramadan soo waxee am na ci jamono yi ñu toll ñooñ dañ naan ñi nga waajal koor gi lu ñu koy waajale du koor ci boppam de waaye lu ñuy lekk ka naan ci koor gi nit ñuy fexe ba saa bu ndogu jotee ñu man koo jekk bu wér pet gu ne ñu teg fa lu ne gàññi léeg-léeg ñu tàllal seen loxo loo xam ne duñ ko mën a jot ne ka ko gën a jege jot li ma lële it ka nga koy wax jegewut lool kon daal dañuy lal mu ne gàññi te bokkoon na ci teg yi ñi mag ñi di jàngalee lekk nee nañ sa tikku jara wóor a gis digg ndab li sa takku jara wóor a gis digg ndab ginnaaw nag nit ñi dañuy sàggane ngëneelu woor ci weeru baraxlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa bëgg bu ñuy yóbbu jëf yi fekk moom mi ngi woor ñaareel ba it di jaamu yàlla ci waxtu bu nit ñi sàggane bokk nañ ci yi gënal yàlla te daf cay fay jaam bi yool boo xam ne du ko fay ci fekkee nit ñëpp a ngi koy def moo ciy ëpple ci loolu
ci lañ ne néeg ba waa marché ba lal jaay maag njënd ma di ñol ñoli ñépp kenn du tal kenn ngay jàng alxuraan ca kaw muy dugg ci noppi jàmbaar yi léeg-léeg kenn na tekk ba xam aaye boobu moo ko moom waaw wala déet nee na mu ëpp bu yoolu fuuf dugg si nekk jàng alxuraan waaye it néeg ba ñépp tëdd kenn ku nekk xëcc malaanam ñenn ñi nga xam ne nelawkat dëgg lañ ne wat mooy ku defee nu sànni fu ne ab loxo wala mu jaaxaan sànni fu ne tànk sànni ab loxo fu nekk yow nga ne fojjat dem ca waajukaay ba ci ndox mu sedd jàpp jéggi ko lal ba xam fi xibla féete nga fay làmp julli googu ni mu ëppee ab yool geneen julli ci waxtu woo xam ni ñaa ngi lay gis noonu la woor ci weeru barax lu ëppee njariñ ci woor ci weeru wudul moom ak rajab waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da koy def ngir waxtu wi gën ci waxtu wu nit di jaamu yàlla mooy waxtu wu ko nit ñi sàggane marché ba ku nekk xam na ne mooy ab jàpp am na ñooñ bu ñu yëgle seen lañu yor di ko jaay dañ koy gunge ak kañ ndax bëgg nit ñi déglu ko am na ñoo xam ne dañu koy xumbale ak di ko wootee koo xam ne danaa ñëw leen fii am na nangam ba tànkal nit waaye nee na ku fa yëkkati alxuraan di ko jàng ci kaw lam cay amee mënu koo amee ci toogub cib néegam di jàng alxuraan Seydina Umar ibn al-Khattab ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dugg cay marché ba di wax lii di ko yëglee am njaayam di wax ci kaw laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut bi yadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir di ko wax ca kaw ni ko ñëpp di yëglee yàlla dana ko bindal junni yiw faral ko junni ñaawteef yu mu yëg ak yu mu yëgul yëkkatil ko junni daraja junni nag bëgg a ñëw ci lim ba mooy junni waaye junni moom amutul ab moom la ñuy wax ne alal aqal nangam alfa alal aqal wala aksaru la xaddal moo tax nit ba nit ñi nelaw nga jóg di julli di saraxe te li nga yor bariwul yor tuuti kenn ne ngir yàlla nga yëkkati ko xaaj ko jox ko na muy ëppe ab yool ni yor lu nag gàññ ngir yàlla mu yëkkati tuuti jox ko wala mu dugal ci loxoom këyit bu mu bëgg a génne xoolaat ko ba mu gis këyit wu yem woo xam ne du yàq dara ca lam denc mu sëkk ko jox baax na de waaye suñu bilaat nee na moom lu amul njariñ fa mu jógee du njariñ dara fa mu jëm kon woor ci weeru baraxlu buñ ko gënee jegeel si day mel ne tàngulu la tàngulu nag jëm fan jëm ci farata ju mag ci muy weeru koor tàggatu ci jëf tàggatu ci wax ba bu weeru koor bi ñëwee jikko yi muy àndal ak teggi ni weeru koor fekk tàmm nga ko ci baraxlu ku ne xam na ne li ëpp ci yi nit dem di ko xëccoo ci moo xam examen daa jub am na suñu dañuy fanaan bu ñu nekkee ci classe examen waxuma examen yi accident waaye classe boo xam ne dañ cee war a def examen rek dutuñ nelaw guddi lu bari dañuy guddee tëdd di teel a yeewu ndax lan fas yéene saa bu ñu demee ca fa ñu defee examen ñu jàll am na ñu koy def ci njàng mi am na ñu koy def ci yeneen xëccoo yi nga xam ne doole la laaj ak man akum xel waaye da nga gis it ñu koy def di mbooloo naan dañoo nekk jamono yi ci regroupement mooy di tàggatu ba déggoo ci seen biir ba nga xam ne saa bu ñu duggee ci lef ma fu sa moroom nekk nga mën koo xam te doo ko làmbatu dem ba déggoo ci biir tàggatu ko ñu doon tàggatu kon misaal yi lu baree bari la waaye weeru baraxlu daal di ca woor bu dut njàngale mu yonent bi jàngale te moom la ab jiitu war a wër waaye moom moo xam dëgg-dëgg nam demee benn jar na roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi it mooy tàggatu ci tàngulu ci ba nga xam ne bi weeru koor way ñëwee la weeru koor di bañ lépp fekk na miinan nga ko ci bàyyi ko mboolem la muy bëgg fekk miinan nga ko ci jëfe ko
kon boog baraxloo nga noonu waroom xam-xam yi tënk nañ ko ci yetti yëf muy baraxlu muy rajab ndeyu koor baraxlu ak koor am nañu wax ne weeru ndeyu koor mooy rajab mooy weeru ji ku dul baykat sax war na ko xam ku dul baykat sax war naa xam jëmbat garab jëmbat weeru njëmbat weeru baraxlu di weeru suuxat di ca sotti ndox ak tos ndéef ak i nefare weeru koor fekk mu ñor ngay góob kon ji ak suuxat ak ngóob ku ne ñaan na yàlla bu jiyee di suuxat muy dund ba mu bay àggate ci ngóob moom it day ñaan yàlla kenn bañ ko ëpp lum góob day ñaan yàlla it yàlla bu mu doon mujj tibam yi muy lekk ci mbañ kon baraxloo ngu noonu day soog a tàmbali daanaka soreegut ku man na woor koor yi ñuy wax ci rajab ak baraxlu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def bañ gis ko waaye daawu ko digle ndax bu ko digle woon daf ñuy war waaye nag kuy xeñtu fa mu tegoon tànkam te lam doon def mu daa ko jëfe ci ak nite kuy nit boo ko jiimee danga ko man mooy wut ci tuyaaba joo xam ne saa bu ñi yóbbu jëf yi ak see fekk diw daa wooroon ñu bindale ko tàngulu ci it ba nga xam ne bu weeru koor ñëwee tàggatu nga ci jikko yi ñu war a woore yi ñu war a def ak yi ñu warta def yàlla nañu yàlla dimbale bañ mën koo màng te àggale ko jàmm ba dugg ci mbër mu mag mi nga xam ne moom mooy ngóobte mooy ngóob mooy ñamte mooy ngóob mooy farman yàlla nañu ci yàlla àggale jàmm yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin nga xam ne saa bu ñu duggee ci lef ma fu sa moroom nekk nga mën koo xam te doo ko làmbatu dem ba déggoo ci biir tàggatu ko ñu doon tàggatu kon misaal yi lu baree bari la waaye weeru baraxlu daal di ca woor bu dut njàngale mu yonent bi jàngale te moom la ab jiitu wër a wër waaye moom moo xam dëgg-dëgg nam demee benn jar na roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi it mooy tàggatu ci tàngulu ci ba nga xam ne bi weeru koor way ñëwee la weeru koor di bañ lépp fekk na miinan nga ko ci bàyyi ko mboolem la muy bëgg fekk miinan nga ko ci jëfe ko kon boog baraxloo nga noonu waroom xam-xam yi tënk nañ ko ci yetti yëf muy baraxlu muy rajab ndeyu koor baraxlu ak koor am nañu wax ne weeru ndeyu koor mooy rajab mooy weeru ji ku dul baykat sax war na ko xam ku dul baykat sax war naa xam jëmbat garab jëmbat weeru njëmbat weeru baraxlu di weeru suuxat di ca sotti ndox ak tos ndéef ak i nefare weeru koor fekk mu ñor ngay góob kon ji ak suuxat ak ngóob ku ne ñaan na yàlla bu jiyee di suuxat muy dund ba mu bay àggate ci ngóob moom it day ñaan yàlla kenn bañ ko ëpp lum góob day ñaan yàlla it yàlla bu mu doon mujj tibam yi muy lekk ci mbañ kon baraxloo ngu noonu day soog a tàmbali daanaka soreegut ku man na woor koor yi ñuy wax ci rajab ak baraxlu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def bañ gis ko waaye daawu ko digle ndax bu ko digle woon daf ñuy war waaye nag kuy xeñtu fa mu tegoon tànkam te lam doon def mu daa ko jëfe ci ak nite kuy nit boo ko jiimee danga ko man mooy wut ci tuyaaba joo xam ne saa bu ñi yóbbu jëf yi ak see fekk diw daa wooroon ñu bindale ko tàngulu ci it ba nga xam ne bu weeru koor ñëwee tàggatu nga ci jikko yi ñu war a woore yi ñu war a def ak yi ñu warta def
yàlla nañu yàlla dimbale bañ mën koo màng te àggale ko jàmm ba dugg ci mbër mu mag mi nga xam ne moom mooy ngóobte mooy ngóob mooy ñamte mooy ngóob mooy farman yàlla nañu ci yàlla àggale jàmm yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin qasiidu daara badal